man mënuma imaginer nga gis nit normal ni muy lek yap bo xamné yow yabo yap ci gal bi suma digënt ak yalla yap bu ñor mu ngay tok ni diga lek ni mu déggé na gal gi day teug gal après ci lag su ba lacc ba xam ñena diw moy teug gal bi après ci la lacc pass ñaat la ñena ma 500,000 ci la waxtan di wañlu dañ ñen mama bi sax ni muy jël parce que mak sama jabar dama passal sama jabar passal sama bop bu dem amna ño xamni client yo xamni senegal neen len yebbe amna ño xamni gambie neen len yebbe ñu nak biñu départ rek légui ci geegi def nañ 7 jours ci geegi mais 7 jours ñu def ci geegi yeb ay dundu tolof yi tardan dundu ci geegi ay dundu yo xamni kuma waxon suma aduna lolou dina ko gis duma ko mësa gëm parce que dama gëna dégg mais daanuma ko gëm parce que du bi moy sama première fois ma dem kalanissé bi moy sama ñaarël yoon yo xamné duguna ci gal pour dem kalanissé mais lima gis ci gal gui musumako gëm musuma xalat non na sax lolou dina am ci gal bi ñoo ñi dess ci geej gi mom bari na parce que gal gi dafa amone ay niti goudi gal gi dafa amone ay niti goudi mo waral ñi dess ci geej dafa bari avant xex di am ci gal gi ñi doono niti goudi ñom ñoo yoro won gal gi goudi bu goudi nak ñi genn te goudi buñu genné gal gi day fess del do nga jaxlé sax da nga xamné gal gi nombul bi mu yeb ni bu bu ciégué do gis nombul bok señ bi dund bi mu dund ni ci gal gi musuma ko dund suma addu lima gis man asan bi suma gisone gal ma doon fay ay milliards duma dem xamul tax parce que dafa am lo xamné dama ko yagg dégg te gëwumako won yalla def tay ji ma gisal ko sam bop man mënuma imaginer nga gis nit normal ni muy lek yap bo xamné yow yabo yap ci gal bi suma digënt ak yalla yap bu ñor mu ngay tok ni diga lek ni suma digënt ak yalla barki sayyidina muhammad lool man gëm won lool man suma aduna koku xawma gaay dañ ko ray xawma sax xawma mu dewe ko xaw mu ci gal gi xawma mais gaay koku japon ne ko ba yew parce que gaay day non ku ci don rax rek gay lay japp yew la gaay jël won vision pour ray kenn gaay day neewon ñi ci doon ay nit gudd ñi ci rax de leen japp ba ñu deugar ñu yew leen bu ko defé ñu bañ ñu sonal pour ñu mëna ag mais ala fait buñu démé ba xamné gaal bi du ag buñu continue lu bax gaay neewon oñéku mu melno dafa am ku wax dafa gudd gi dafa am ñuy wax ak yeen nan leen gaal gi du yegg waaw lool mom du jog ci gaal gi ba si amna ko xamné ben fam mo ki mu dab ko dafa daanu rap rek commencé wax kogu mo feñal affaire na fam bi dafa ne ki jugel fi ñu laaj ko lan motax nga ne ki mu joge fi mu ne carrément ki deum la benen femme ci ni muy waxe non benen femme mu daan benen femme bi tamit mu ñewat mu jugaat mu limat keneen ak keneen ñetti nit après il a commencé sipsena nit ñi buñ dewe 2 jours c'est lool commencé am légui ki nga xamne femme mom daf ki mu ñëk sipsena nek jigul fi koku daf ron bagandi ci gal bi du tok te kogu lu mu sedd lu ndox mi sedd yeb ben kilo la sol ak ben silenma bu xonk tu sedd du def dara mom da fay bagante rek bu ñewé fam bi daf koy dax kogu nak lutax gaay gis ko dafa ñika sanni kenn bi mu sanné kenn ñeneen amna ku ñu sanni ñu xamu ñene won mom moko sanni mais ci dañet bi mu mujjé sanni day ko gis bu mi sanni kogu parce que dafa ro sanni kogu ñi deural len ci ñom ñaar bim ko mujjé sanni ba gal bi dem abisi nit ñi ñu juk e mok kër amna ko yott tosa bi mu nit ko mu tok ci bor gal gi yana ko kon yow yaay dem bi lolo waral koku gaay japp ko mu kër gaay mu dégg mujjé in minute dégg mujjé ray soup ko gej parce que déna ki dem la mo moy indi ki légui nak sir non non gor la ta gal gi avant lolou yeb di am da ngay tok bam yag di dégg ay wax yo xamni li doon wax ak yeen waw di wax ak waw nit bay ñew ba ci yow neela gal gi du ag ki nan damay jindi xaar ci gal ki nan damay jox ma 200 amna fu may dem ki nan damay dem ay serekunda di wax ay wax yo xamni boy bizarre barki serigne